projet nag bu mel nii lu ne mën na cee am na ñoo xam ne ñaa ngi doon ànd ak ñoom àndatuñoo ak ñoom, am na ñoo xam ne rocceeku nañu parce que dañoo ragal wala dañ leen dig wala dañ leen jox. loolu buñ ci jàppal kenn dara, ndax wàññiwul dara ci projet bi. gis nga dañuy wax ni yonti yàlla Isa Jésus bañ demee ba mu xam ni noon yi ñoroon doole ca jamono jooju yoroon nguur, fexeel nañ ko ba dañoo fas yéene ñëw jàpp ko. mu dajale ñi mu doon àndal ñépp ñu toog di waxtaan, ñu leen di wooye les apôtres. mu wax leen ni fii leeg guddi ñu ñëw ci yéen ñoo ma dul weddi, wala sax boo moytu yéen ñëpp di ngeen am lu ngeen tiit wala lu ngeen ragal ba weddi ma. pourtant ñooñu ñu baax lañu, ñooñu ay saabam lañu woon ñoo xam ne fu ne jaar nañ foog moom. mu wax leen ko, mu am kenn ci ñoom, su ma juumul Pierre la war a doon, ne ko man de duma ci bokk. bu ñëpp doon wëlbati ku daw sax man duma daw. ànd ak bu doon kenn moo war a ànd ak yow dee man lay doon. Jésus ne ko balaa ginaar di sab ñaari yoon ci guddi gi, yow mi Pierre boo moytul di ma weddi ñetti yoon. ba ñu demee ba ñoom ñëw ñu jël jàpp ko, ànd ak ku ñuy wax Juda ne leen bu ma ñëwee su ma ñëwee ba ci mbooloo mi ki may lëng waxtaan ak moom lëng ko fóon ko rek xam leen ni kooku mooy Jésus. biñ ñëwee ñooñu xam ni kii mooy Jésus ñu jàpp ko yóbbu ko fañ ko doon attee. ñi mu doon àndal ñëpp kenn moo jot a dem ba dugg ba ci biir, mooy Pierre moom. ñi ci des ñëpp dañoo dawoon xool fu ñu làqatu. waaye bi ñu toogee ci biir mu am benn jigéen boo xam ne dafa xàmme Pierre ne mbooloo mi kii de ci àndandoowu Jésus la bokk. Pierre ne leen kii de musuma koo xam, musuma koo gis, tey laa koy doog a gis. muy benn weddi. ñu demaat tuuti beneen jigéen jóg ne leen kii de ci moom la bokk, fekk naa ko ci ñoom, xàmme naa ko. Pierre ne leen musuma koo gis, musuma koo xam, tey laa koy doog a gis. bu muy génn foofu benn groupe nit, ay góor ñëw taxaw gis ko ne ko yow de ci ñoom nga bokk, ci moom nga bokk, te sa accent sax wane na ni galiléen nga, foofu nga dëkk. mu ne leen waat naa ni musuma koo xam, musuma koo gis. daal di daw génn. bi muy daw bay génn dëkk ba la dégg ginaar gi sab. mu fàttaliku li ko Jésus waxoon ne ko tey balaa ginaar di sab ñaari yoon di nga ma weddi ñetti yoon, te weddi na ko ñetti yoon. te pourtant ñooñu ñu baax lañu. kon projet yu mel nii dañuy toll foo xam ne lu ne mën nañ ko cee gis. waaye tey fu mu mujjee, kan moo ëpp ay nit Jésus Christ ci àdduna bi? kan moo ëpp nit Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ay nit ci àdduna bi? pourtant loolu dal ci Jésus Christ dal na Mohamed, ndax ñi nekkoon ci biiram ñoom Abdallah ibn Salul ak ñoom seen demoon na ba xam ni ñii ay naafeq lañu. mu xam ko. alquran ñëw na ida jaaka almunafiquna qaalu nashhadu innaka la rasulullahi wallahu yaalamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu inna almunafiqina la kaadibuun. dañ doon ñëw ne ko ñun seede nañu ne yow yaay yonente bi, seede nañu Allah mooy yàlla, waaye gëmuñu fi woon dara, te pourtant ñi ngi woon ci biir. moo tax di nga ci gis loolu. di nga ci gis it persécution, ñu dal sa kaw, ñi ñu jàpp leen, ñi ñu gaañ leen, ñi ñu rey leen, ñi ñu def leen lu métti. waaye boobu nga war a gën a am dëgër laay xam ne yaa nga ca yoon ba. man de gëm naa ni projet bii, te su ma demoon ba am ci lu toll ni tarfata een ci dut, yàlla mëttiñ ci saa si lay bàyyi. waaye dama gëm ni projet bii mooy defar Sénégal ba faw